abonneel suñu chaîne Diwaanu Shakor TV télé bi leen di jox ay lépp loo xamante ne mi ngi xew rek ci diine télé baa ngi ciy dox mbégteem bu am solo kon ñu ngi leen di ñaan ngeen abonné ci Diwaanu Shakor TV. samay leer ci yàlla maa ngi leen nuyu di leen ziyaara di leen dalal jàmm di jiital nuyoo bi sama sang bu tedd bi yaa Zikru ñaan maa ngi lay ziyaar di la bëgg di la jox sa wàccuwaay suñu yaay booy bi suñu waajur bi soxna sang bi ñu ngi lay ziyaare di la dalal jàmm di jël nuyoo bi di ko jàllale ci soxna Binet daañ naa jërëjëf yow yi tamit yow de yaa ngi ñëw di tagg nit ñi waaye yow ku ñu war a tagg nga barke laa ilaha illallah te man duma wax leen ci ngis sal ndax ba ñu dooree laa ilaha illallah bii dañ ko jële woon fu sori téye ko ñu metti mu metti lool waaye bi mu mettee fu ñu gis gestu yaa Binet ñu gis la bâche bi ñu njëkk a def ci Caaroy biñ ko fiy def amuñu bâche amuñu ndab amuñu dara ca laa déggee turu yaa Binet ñu dem sa kër nga tekki sa rideau salle dindi say moquette dindi say tapp yépp jox ñu ko ñu lal ko fii yaa Binet booy dem àjjana maa ngi langaamu ci say kol yal na nga ma fa yóbbaale ñu ngi lay ñaanal yow itam yàlla may la gudd fan ak wér di jàllale nuyoo bi ci Cheikh Ahmed Dioum seexu Cheikh Aliou di ziyaare Cheikh Tafaloum bi nga xam ne moo fi jóge léegi waaye kas jàpp leen ndax lu nuroo lu bokk nuroo maam ñaan dafa gërëm Cheikh Aliou gërëm Cheikh Tafaloum te acier bu rombee weñ fu mu jaar jël ko kon seen ànd bi du hasard yal na yàlla saxal seen ànd te lafal leen cat di ñaax nag sama mbokk góor yàlla yi ak ñi nga xam ne sax duñu góor yàlla ba di leen ñaax ci baatu laa ilaha illallah bi nga xam ne suñu sang bu tedd bi tabaaraka wa mawlaana Cheikh Souleymane Niane moom moo ñu defar sang ñaan dañ koy ñaanal yal na fi yàgg te wér barke laa ilaha illallah na ko ñépp wax yal na fi yàgg te wér ndax dafa defar jaam ñu bari dañoo yaakaar ne Macky Sall moo mën a defar dëkk bi wala kii président bi toog moom moo mën a defar dëkk bi déedéet ñi mel ni Cheikh Souleymane Niane ñoom ñoo mën a defar dëkk bi ndax ñoom ñooy jël ruu bi nga xam ne moo doon yàqu di yàq ndax ruu bu yàquwul du mën a yàq waaye bu yàqoo dafay yàq Cheikh Souleymane nag loolu di yàq lay jël ci yow defar ko ba mu baax mu delloo ko ci yow nga di ko defare dëkk bi dama leen di wax ne sang ñaan def ñoo saxalal ay yomb yu lewet ndax bu nekkoon defaluñu ay yomb yu lewet mbaam bu ñu xamp mbaam yee ñuy lekk mbaam bu ñëw def ñuy xamp lekk waaye yomb bu lewet doomu bii mu ñu saxalal moom la ñuy dundee te ku mu laxasu nga dund ci muy baatu laa ilaha illallah sëñ Bamba nag dafa oote laa ilaha illallah minallaahi innallaahi ayna muridullaahi loolu la woote waxul ne ina Tuubaa waxul ne ina Tiwaawoon waxul ne ina Laayeen dafa ne innallaahi minallaahi ayna muridullaahi ca yàlla la ñuy jógee ca yàlla la ñuy dollu kan moo nam ma dem ca yàlla na ñëw ñu dem ca yàlla ñun ñu jóg topp ko dem Touba te wootewu Touba boobu murit bi boo ko ne yow loo doon ma ne murit saadix laa dëgg la murit saadix mooy ki nga xam ne dafa gëm ba dof te xamul yàlla mooy murit saadix muridullaahi nag mooy murit bi nga xam ne nag moo topp Sëriñ Touba ndax muridullaahi la wax muridullaahi muridu yàlla loolu la wax waxu la murid saadix kon ñépp nañu dajaloo jéem a seet baat bi nga xam ne sëñ Bamba moom la oote woon muy laa ilaha illallah ñu jéem a xam siru bi nga xam ne moo ci nekk
ndax laa ilaha illallah barke alquraanu karim mooy jëm. julli ak koor ak natt asaka di yére ma ne bu ñu jógee dem ci yàlla jëlal mbubu bi wala nga jëm ci misaal rek bu gàtt jëlal sa yére nga sumi ko yónni ko ci bitig bi ba xam ndax yére yi dina mën a dox dem ca bitig ba wala déet loolu question la te mbub mi moom mooy yére laa ilaha illallah mooy julli woor natt asaka dem màkka ci boo ko mënee moom mooy yére laa ilaha illallah. laa ilaha illallah nag mooy jëmm bi léegi futteekul ba nga des ni nga ñu wàcce woon ci àddina nga dox dem ndax doo dem ca bitig ba di nga ko mën wala déet wuyu leen ma di nga mën a dem boo sumee koo ba set di nga mën a dem ca bitig ba aha kay dangay dem waaw kay bàyyi looloo tax Sëriñ Tuuba indi julli indi woor indi natt asaka solal ko laa ilaha illallah ndax soo bàyyee baatin bi kese ñi ko xamul day ñaaw ci ñoom mais ñi ko xam nag day rafet waaye bu fekkente ne xam nga ko nag day dem te day rafet moo tax dangay jël laa ilaha illallah nga jël julli ak koor ak natt asaka boole ko ci waaye du moom nag siru bi ci biir laa ilaha illallah la ne maam Seex Rafaal Sëñ Tuubaa dafa ne dama ak ay mbëru làmb waaye mbër bu ma ci ak daan ko ndax mbër yooyu yii bëre ci arène bii la déedéet mooy borom xam-xam yu sell yi nga xam ne moom la Seex Rafaal doon ak te kum ci ak doo ko jox laa ilaha illallah mu daan la jàll bi mu fekkee ba Sëriñ Tuubaa ne ko topp naa tànku yàlla ba ci yow dama bëgg nga won ma fi mu jàll ma topp ko ndax aw ma soxla ci nit mu ne ko sëñ Bamba di ko seetlu ndax man seetlu laa ko jàppe ne ko su ma xamoon fi yàlla ne doo ma fi fekk mu ne ko dig ma woon yàlla nag mbaa muy yow ndax dama topp tànk ba ci yow te gisuma fu tànk bi jàll kon dig ma ko woon mbaa muy yow sëñ Bamba ne ko dalal jàmm ci la jële jaasi dem ci àll bi taxaan ba mu bari mu yenn ñëw becc sëñ Bamba xam ne kii li muy wut xam na ne mu ngi fii ci la ko yóotu dugal ko ci biir ubbil ko seru laa ilaha illallah maam Seex Ibrahima Fall bi mu génnee ci néeg bi li mu njëkk a gis ñeenti tànk la yor waaye dafa ne ko rëkk rëkk day sar-sarale ay yàlla mbaa jàmm nga am moo lam doon rëkk lan mooy rëkk rëkk mooy nga ñëw ba egsi nga boo egsee nga sar ba ci biir kon laa ilaha illallah da ngay ñëw ne ko rëkk sar ci biir boo saree ci biir nga xam mbóot bi fi nekk kon samay mbokk yi maa ngi leen di oo ci laa ilaha illallah man de ba may dem Touba nii laa toll di ànd ak sama maam man samay maam yépp ay kii lañ waa Tiwaawoon lañu maam Suudu Si mooy sama maam moom ak maam Alaaji Malik Si ñii ñoo bokk baay waaye man murit yi la ma yàlla booleel tey su ma demoon Tiwaawoon sama kër lañ may jox dalal ma waaye man Touba laa bokk ndax ba may toog ci kër Serigne Touba ca Njaareem lu tuuti laa booba néeg ba amul karo amul dara suuf la dañ koy tame ba nooy ma dugg fa di ci bind nii di ci foo kon laa ilaha illallah bii ku ma ci woowoon te du dëgg barke alxuraanu karim du ma ci dugg waaye damaa xam li mu doon ba pare yàlla suñu borom jox ma laa ilaha illallah ti jamaa bu weex tal barke alxuraanu karim bu dul dëgg micro bi bu mu wàcc kon ñu ngi sant Cheikh Souleymane Niane billaahi wallaahi Cheikh Souleymane du nit ba mu koy wax xale yi dañ may reetaan dama ne leen sang ñaan dafa sol nit jëmmu nit pour nit ñi ñeme ko pour nit ñi mën a ànd ak moom waaye barke alxuraan du nit kon maa ngi yeesu di jéggalu maa ngi leen di sant leen góor yàlla yi di leen gërëm jërë ngeen jëf abonneel suñu chaîne Diwaanu Shakor TV télé bi leen di jox ay lépp loo xamante ne mi ngi xew rek ci diine télé baa ngi ciy dox mbégteem bu am solo kon ñu ngi leen di ñaan ngeen abonné ci Diwaanu Shakor TV